am nag kóolute ci jëfe ko suñu ko suñu borom wëttee am xar Ibrahima daal di ren bi mu xoolee gis am xar léegi nag jëf joojee moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ñu sunnaal ko ci moom mu doon feet ci mboolem jullit ñi at mu nekk rek ñu wéer loolu feet loolu mooy sabab bi loolu mooy sabab bi macha allah loolu am na solo trop te tamit leer na nañ ñi waaye nag képp ki nga xam ne moo si yàlla def na nga xam ne loolu mooy sabab bi ginnaaw sabab bi am na loo xamante ni moo ci topp tabaski tamit noonu nga ko waxee ci sabab bi am na koo xamante ni am na lu ko ci war ak tamit am koo xamante ni waru ko ki nga xam ne moo war na ko ci yan anam la ko war a defee loolu bëggoon nañ nga leeral na ko. waaw bu ci jiitu mooy tabaski bi jëm boppam sunna mu akkada la mooy sunna su feddili ko sunna su feddili ko nag buñ ko waxee mooy sunna su dëgër la joo xam ne xaw naa toll ni faata donte ne doonu ko waaye dëgër na lool moom sunna mu akkada jëmmi tabaski nag kan la war tabaski ab jullit la war doon as gor yi boo xasee dem saa boo ko mënee rek tabaski war na mooy góor moo xam jigéen moo xam mag moo xam ndaw luñ ci mën a doon rek tant que mën nga ko rek tabaski war na la kon ci man rek la aju boo ko mënee rek war na la bu fekkee góor la mu am këram def ay soxnaam mën naa am bu amee bu ko mënee mën naa rendi menn xar yéene ci waa kër gi yëpp waaye soxna yi tamit ñoom it bu fekkee ñoom mënal nañ ko seen bopp sunna la ci ñoom ñoom it ñu rendi seen xar jaamu ko yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul jenn jëf ju yàlla gërëm ci bisub tabaski lu gën tuur deret maanaam jëf joo mën a jëf ci bisub tabaski bi tuur deret mooy jëf ji ci gën kon loola moo tax bàyyi xel la boo ko mënee soxna yi bu ñu ko mënee nañ ko defal seen bopp borom kër bu ko mënee na ko defal seen bopp même njaboot gi sax ku ko ci mën it te mën koo def na ko def yàlla du ndawal gi la am soxla wala deret ji ngay tuur waaye jëf ji nga xam ne digal na la ko nga def ko nga am ci taqwallah mu ragal yàlla loolu moom la soxla ci jëf ji takku jax macha allah tomb boobu am na solo trop Sëñ Sidi ñu ñëwaat ci troisième tomb bi xam naa ni foofu nag lañuy wàccee kàddu gi ginnaaw boo ko leeralee ba noppi tomb boobu mooy ban mooy ku ni tabaski tamit ci ñaari tomb yooyu ni nga ko leeralee wax xar waaye ban façon xar moom lañ war a rendi ak it tamit ci yan qualité ci lañ ko war a amee ak it tamit nan la war a mel loolu tamit bëggoon nañ nga indi ñu ci ak leeral daal. waaw bu fekkee ci yi ñuy tabaskee mbooleem bahimatul an'am yëpp mënees na koo tabaskee juri kër yi gàtt buñ ko waxee xar ak bëy la ci taat bi nag noonu géléem noonu kon nit ki bu amoon géléem bu ko am na sañ-sañu ray ko tabaskee ko bu amoon nag mën na ko ray tabaskee ko bu amee xar noonu bu amee bëy noonu kon yëpp benn boo ci ray rek tabaski rek bàyyi na waaye nag liñ ci gën a taamu ci mazhab Maalik bii ñu nekk mooy xar lañ gënal ci mboolem yooyu yëpp nga xam ne boo ko mënee nga wut am kuuy daal di koy rendi jaamoo ko yàlla ci bisu tabaski bi moom lañ gën a taamu moom lañ gën a taamu waaye mboolem yi ma tudd nii yëpp muy nag ak bëy ak xar ak gileem moo ci am baax na waaye xar nag moo ci gën a ko xar moo ci gën bu fekkee tamit xam ni lu néew at na am at wala bu amee fukki weer baax na bu dee bëy na at mi mat moom tàbbi ci atum ñaari maanaam at mi daal na mat bu dee baqara muy nag na am ñeenti at jàpp wala ñetti at jàpp ñeenti at bu dee gëléem na am juróomi at yii nii benn bu nekk rek bu matee lii dina mat tabaski mu doon gàtt wala jur bu mu ci mën a doon na doon boo xam ne bu mucc ayib lay doon ndax am na yenn xeetu ayib yoo xam ne bu amee ci gàtt bi tabaski du doy mën na doon xar mu mucc ayib xar moo xam ne mën naa
bu dee ci wàllum kii mën naa mbee dégg nga taxut ba noppi te doonu xar moo xam ne bu ko xoolee nga xam ne xar mi dofut xar mën naa am dof na xam naa loolu ñi kii ñoo koy xam wala mu am làgge bu mu am làgge te bu mu am feebar boo xam ne dafa fés yooyu xeet yi nga xam ne day laago boo xam ne mën naa fés wala feebar boo xam ne dafa fés wala yenn xeet yi ayib yi nga xam ne mën naa fi boo ko xoolee xam ne gàtt bii mu ngi ayib yooyu ayib lañu fexe wat na ko ci gàtt yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci tabaski mu doon gàtt daal mucc ayib alaa kulli xaal soo yàlla nga daal koy rendi jaamu ko yàlla masha Allah loolu am na solo bu baax a baax ñu amoon mbégte dalal sëñ Sidy Ndiaye fii nga xam ne mooy BT Leral TV di seen site bu mag bi xam naa moom sëñ bi ñu ngi sàkku nga ñaanal site bi yàlla jëmale ko ci kanam bismillah bu defee mën ngaa daay joxe say kàddu gu mujj. waaw bu ko deelee ñu ngi ci dolli rek di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yóbbu ñu ci bis bi te kenn ku nekk la nga ca bëgg suñu borom yombalal la ko ñu nekk ci jàmm ak salaam te lépp luñ ci jàmm yàlla nangul ñu ko ndax bis la bu màgg ndax dafa bokk ci weer yi nga xam ne mooy weer yi ormal muy ashurul hurum mooy ñeenti weer yi nga xam ne dafa bokk ci weer yi ormal nga xam ne jamono yi jaahiliya sax daawuñ ci nangoo xeex ormal ko ba lislaam ñëwee it danga continuer di weer orma yooyu nga xam ne weer yi làmb na ko nga xam ne ñetti weer yi ñoo tegaloo benn daal di beru léegi mooy rajab nga xam ne rajab moom mooy weer nga xam ne dafa beru waaye ñetti weer daal ko ñoo tegaloo mooy suñu qiyaada ak suñu hijja ak muharram mooy diggi ak tabaski ak tamxarit ñetti weer yooyu ñoo toftaloo muharram daal di beru la woykat bi wax naan suñu hijjatin suñu qiyaadatin muharramu wa rajabul fardi shuhurul hurum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Macha Allah jërëjëf.